li ngay wax nii li ngay firndeel yaayu Aziz Dabala ne dañoo yeewaat déegi ñene mi ngi mel ne Aziz jour bi Nabou Leye amee liberté provisoire jour boobu la Aziz dee. waaw mais xam nga lan moo indi loolu. lu tax mooy maire bi dañ koo tàmmal ñooñu. dañ ko tàmmal gel bi ba pare parce que dañ ko kawan ba mu jàpp ne parce que bi ñuy doog a jàpp gel bi waxul loon noonu. waaw doomam la effectivement léegi nag mënuñoo toog ba mu tàmm ko ñu ne ko day dem. ba ci Aïda. waaw ba ne ko day dem. léegi boo nee ko day dem day yaat déegi. ba pare man ma wax naa ko fu bari. bi Aziz dee ba léegi. am na ñoo xam ne dañoo nekk Amérique te seen doom ñu rey leen foofu. dëgg la dañ may woo téléphone man di ma wax situation maire bi parce que maire yooyu deele tamit. dañ may wax liñ doon dund ñoom. si ban situation lañ nekkoon ma di ko xam rakk yi tamit seen rakk yi di ma woo. ndeysaan moo tax pour man. dama comprendre Aïda ak maire bi comprendre naa leen bu baax fu ñu toll rek dama koy xam léeg-léeg ñu wax la wax boo xam ne boo demaatoon laaj la ko duñ laaj leen ko duñ leen ko wax ba pare ci départ bi dafa am ñu xam ne ñu nekk ci réseaux sociaux bi ñu xam ne dañoo meloon ni ku leen di dimbali di leen utiliser. ah bon oui ci naka parce que am na ñu xam ne dañuy ut ay ket di leen ko jox mennum Amina Poté lañ gis mu joxe te laayful ci lool Kaliphone da mi ngi live waaw mais lim ci am ci ay vie ndax loolu da kay delloo moo tax keroog bi mu nee damay bàyyi laa ko ne bu bàyyee lim fayeeku ci vie ndax da kay joxaat ñoom Aïda parce que demoon nañ ba affaire Aziz Dabala xanaa am loo am na site yu bëri fii ci Sénégal Ousmane Sonko moo leen daaneloon ci contre Sonko mais bi Aziz dee Aziz moo leen soqale yëkkatiwaat leen parce que affaire Aziz Dabala demoon na ba nga xam ni foo ko dugal mu dox wallaay waxati ko waxal Aziz Dabala deem gi teralul yaayam kese de ñoom ñu naan maire baa ngi sol ñoom ñi si ami vie ñi ngi solo ay waay kay jàmmi waay mais yow sa jàmm nga xamul quoi mais Kaliphone mi ngi live waat démb rek mi ngi live ci cas bi nee na Nabou Leye comme ni nga ko waxee même bu amee liberté provisoire itam liberté bi amul ci xelu nit ñi ma fa mel ne rek moom Kaliphone xam nga tey ni muy waxee xam nga tey ma wax la Kaliphone waxuma ni baaxul de ñoom aadama ñoom ñëpp waxuma ni baaxul mais est-ce que xam nga ñooñu jamono la ñuy doxee jamono showbiz daal waaw fi jamono toll waaw parce que instant bii waat soo waxee leneen lu dul Aziz Dabala du dox ñu ñëwaat ci Aziz ñoom nit ki daal boo xasee ba ay mbokkam des fi nga koy gedd ne banga waaye ngir yàlla bàyyil du dëgg nit ki tamit booy toog di wax ci moom lu ñaaw mais est-ce que amoo droit nga wax ci beneen kaa te bàyyi kaa am ndax bu dul dara xol yi du mën a neex. waaw xam nga man pour man ñooñu dañuy utiliser dee gi rek. mais duñ ci dara. li may wax saa su ne yaayu Aziz a ñàkk. li may wax saa su ne yaayu Aziz a ñàkk. non yaayu Aziz ak yaayu Aziz ñàkk na de mais am na ñeneen ñu nekk ci roq bi ñu ñàkk. ndeysaan parce que xam nga lan la. am na ñu xam ne tey bu ñu leen xamee ci mu fecc grâce à Aziz Dabala effectivement. loolu am na solo. parce que Aziz. ma ñëw ci lii ni mu doon demee ak showbiz. ak xolam bu nice boobu showbiz du demee noonu. dëgg la baax gu ëpp. waaw parce que moom dem na ba mën a xoola est-ce que xam nga Aziz Dabala demoon na ba mën a simmeeku ñi mu àndal ñëpp jëlaat beneen mbooloo bu gën a jóg ñooñu te defu ko. mu dem ak ñoom. ndeysaan. dafa gore ba dee. dëgg la am ñu goree di ba seetaan ko mu dee. doy waar ngay wax ni parce que seetaan ko mu dee mën ta weesu. mu dee te ñi bokk tee nay laxasoo buum te yow nangu cee àddu loolu mooy seetaan. te xam ci dara. parce que tey Aziz. ñaata xaritu fecckat la yoroon bari na de. bari na trop. mais tey kan la dese Samba Nger kese. ñeneen ñëpp gisatoo ci kenn kuy doxantu kër ga sax gisatoo. pourtant sax am na ko wax ci famille bi ne du artiste du kenn koo xamante ne ñëwaat na fa ba léegi. waaw dégguloo ma booba ñoom ñëpp dañ ko doon wutee fii rek ñi ngi koy dénoncé voilà linkam dafa amoon link carrément waxuma ñu ñëw jaale en personne. am na ñoo xam ne du linkam. mais link mooy ki nga xam ne bi muy dund. dafa la doon jëriñ nga di ko jëriñ. loolu mooy link effectivement bu fi link yooyu noonu link yooyu. même buñ dee defar t-shirt yi ñoom ñoo ci war a jiitu. te
te ñi ngi waajal marche dégg naa. bëri non xam nga marche bi munuñu ko def nii. ndeysaan su doon dama leen xelal. xoola marche bi buñ ko defee parce que keroog ñu sol t-shirt yi du ñooñu ñoo war a sol t-shirt yi. waxin la nag waxin war nañ sol t-shirt yi. mais ñi war a sol t-shirt yi sax ñu ngi lay dégg nag. waaw ñu war a sol t-shirt yi du ñooñu ñoo war a sol t-shirt yi. dafa am ñu war a njëkk a sol t-shirt yi ba pare ñooñu doo ko sol t-shirt yi topp ci. mais ñu war a sol t-shirt yi bu ñu demee toog seen kër ñu war a sol t-shirt yi di sol t-shirt yi. je préfère pour bàyyi marche bi ba ñooñu nangoo ñëw sol t-shirt yi. mais defe naa ñoom bu ñu waxtaanee seen biir. am na loo xam ne bu ñu ko lijjantee ñu war a sol t-shirt yi. ñu bëgg ñu bañ dinañ ñëw sol t-shirt yi. waaw mbooloo mooy doole. waaw parce que tey ma wax la benn affaire. xanaa am loo wax. wax nii wax. da nga koy wax de. parce que xam nga loolu. wax da nga koy wax de. mais est-ce que xam nga wax dina dem ba mu yàgg xoola di wax boppam xam nga. dëgg la. lam solo. waaw wax dina bàyyi xel. wax dina wax boppam de est-ce que xam nga loolu. cey bu boobaa. parce que léeg-léeg. gisoo wax dina wax boppam. boo ko bëggee xam fan nga koy xamee. xam nga ko. déedéet. rajo yooyu nga xam ne da ngay enregistré ne Dakar rek bàyyi ko muy Dakar ba ngoon. est-ce que xam nga am na ci kaawu Aziz Dabala bi te seetluwuñ ko léeg-léeg nit dugg ci live di wax ba wane boppam. billahi lazi la ilaha ma wax la benn affaire xaara ma wax la xoola buñ la enquêté ak enquête ñu yëpp dinañ feeñ. dëgg la de. lenn moom maa la ko wax nit ñu duñ ko mën a gis. deretu Aziz dafa tàng jër. ak waaliyaam deret bu tàng jër la. ndeysaan. léegi ma waxaat la beneen wax. am na ñu ne waa diw seen wax bëri na trop. boo leen noppiwul bis bu procureur génnee wax di ngeen rus. xam nga wax xam nga ko. xam nga Aïda xam nga ko. ak maire bi xam nga ko. ak ñoom Malick xam nga leen. buñ bàyyoon damay continuer di wax man laa wax. ndeysaan yow da nga ànd pour Aïda noppi wala Aïda continuer di wax ban nga ci. day wax ñuy wax ñun. waaw li ñuy bañ ñoom loolu la ñuy wax. ba seen xutu xatani xaa. xoola ku aj day bañ ku séenu est-ce que xam nga lool. dëgg la. te séentu asamaan jarta buuxante. dégguloo ma de. dégg naa ñi aj nii. dañuy bañ ñu séenu. xoola bu ñu demee ci réew ba ay nit di bañ turu Aziz Dabala ku ko tudd wax leen ba ñu feeñal procureur. ñun lan lañ ko laaj. lan ngeen ko laaj. ñun xaritu Aziz Dabala ak Aïda ak maire bi. lan lañ ko laaj nii. ndax Aïda ak Aziz Dabala. bokk ñu benn deret. ndax Aziz Dabala. daggeewul ci maire bi. dëgg la ndeysaan yaa ngi wax lu triste. léegi ndax procureur dañ kaa laaj jikko déedéet. buñ doon wër jikko Aïda doy na ci. parce que moom la bokkal deret. dëgg la du dëgg c'est vrai. xam nga lan la ñuy laaj. lan ngeen kan moo ko rey. laajuñu vie privée. les faits. xoola. procureur lu mu xam maa sàmba gën laa xam boppam. dëgg la. te maa sàmba gën laa xam boppam mooy ay mbokkam. te du loolu moom la war a régler ku ko rey loolu la ñuy laaj. mais boo demee ci télé naan bu mu génnee ba wax di ngeen rus. xoola lépp lu. loolu de gaa yaa ngi koy wax xaara bu Aziz doon def lépp. te Aziz julleeg woor lañ ko xamee. du dëgg bu doon def lépp laa wax de. yaa ngi dégg. loo ko mën a waxal. bu rey bi ñëwee rek suul loolu. rey mooy lu gën a ñaaw rey. rey biñ ko rey kon. normal na waa ji dafa wax ni. normal na pour kooku rey ko. ba pare mu xas ko mu ne